mbokk internet yu topp seen Xel mu Selleuu TV maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay seen mbokk seen xarit soxna Aïda may am contentement bu baax di leen dalal ci seen biir émission ñoo ko gisandoo nag suñ ko waxee xel yëpp dina dem fu nekk mais ñoo ko gisandoo on parle de l'actualité. Aujourd'hui on est à Malika Place pour war fi développer thème bu am solo sax thème bu lëmbe Sénégal. may xuusandoo ak yéen ci émission bi dama leen di wax ni bu leen fàtte di abonné di partager di bës li nga xamante ni moo di cloche pour lépp li ngeen xamante ni mooy daw ci seen biir émission ñoo ko gisandoo dara du leen ci rëcc su ko defee caméraman danga may topp ñu jàll ak yoon ci biir xool suñu gars yi nan la ñu gisee tey émission bi nga xamante ni mooy ñoo ko gisandoo. mbokk internet yi nii la ñuy def ak yéen saa su nekk Fall nuyu naa la. maa ngi lay fay. tur beeg sant bi. man Leyti. Leyti. waaw Leyti maa ngi leen di la siyaar. delloo ziar bu baax a baax. waaw Leyti tey dañoo ñëw fii nii ci Malika Place ñu fekk la ci géej bi yaa ngi entraîné léegi Leyti ñu war fi waxtaanee benn sujet bu am solo sax muy coowal Adji Sarr ak Sonko ak jeunes yi nga xamante ni ñooy taal tali beeg yooyu en tant que jeune yow Leyti lan nga mën a wax ci loolu. waaw jeunes yi bu doon seen sago duñ taal. armée bi tamit ñoom it bu doon seen sago duñ jàkkaarloog seen i doom jeunes yi tamit Sonko mi nga xamante ni topp nañ ko ñoom ñu topp Sonko moo tax nangu ñoo bàyyi Sonko comprendre nga mais amaana ñoom bu fekkoon am nañ liggéey noonu du demee noonu yaa ngi dégg mais ñaata ndaway yeewoo Sénégal kenn am nañu ñii ngi xëy di liggéey ñii ngi xëy dem di wuti ji loo xamante ni buñ ko gisee mu leer dañ koy jël mais amaana loolu noonu bu fekkoon ñoom ñu ngi seen i place ñu ngi seen métier di liggéey loolu lépp du ci am mais amaana xam nga yàlla moo ko dogal parce que ñii am nañ liggéey ñii amuñu liggéey yaa ngi dégg loolu yàlla moo ko bind noonu doomu aadama yaa ngi dégg mais lii nag ñun ñëpp dañ koy ñaawlu parce que réew mi fi mu doon jaxasoo na kenn xamatul fooy teg te tànk nit sax fi mu doon booy dox nii yow da ngay bàyyi wàlla sa bopp xel parce que jàpp nga ne yow booy dox rek am na loo xamante ni mu ngi wàcc ci sa kaw. d'accord waa Leyti en tant que jeune yow ma la doon laaj tey nan ngay conseiller ñi nga xamante ne ñoom ñooy taal tali yi di taal Auchan yi di xamante ne bus yi di taal pono ci yoon bi léegi yow en tant que jeune yow lan nga mën a wax sa moroomu jeune yooyu. waaw damay wax sama moroomi jeunes yi mais damay wax ñoom ñëpp rek ñu gën a bàyyi xel ñoom dañuy ngaaka ñoom xam nañ li may wax nante ak nante ñoom ñaar ñoo mën a ànd comprendre nga damay wax rek ñu bàyyi xel xam fi ñu teg seen tànk luñ mën a am jël yóbbu luñ mënta am dem ñibbi comprendre nga lépp nag du kenn ku dul Adji Sarr ak Sonko ñoom rek ñoo ko waral ci dëkk bi yaa ngi dégg man nag président sekkuma ak moom dara du ma wax ci moom benn kàddu boo xamante nii xam nga yaa ma gën a xam quoi ñun nag neewoon naa la ba taay ñun topp ñu kenn ku dul borom daaru man lépp loo ma mën a wax te waxoo ma ci borom daaru bàyyi nga ko. d'accord bàyyi nga sa loxo. d'accord Leyti yow ban message ngay lancé ñi nga xamante ne ñoom ñooy def loolu. waa di leen wax ni carrément yàlla leen yàlla sàmm ci kaw tali bi yàlla na leen yàlla defal sutura ci kaw tali bi ñoom ñiy taal pneu yi parce que fi mu toll nii nit ñi danoo sonn de dund gi dafa metti fi mu toll nii saakub ceeb lam doon jar bu njëkk jaratu ko duuliñ lam doon jar bu njëkk jaratu ko tàngal sax léegi jaratul lam doon jar bu njëkk kaani gii nga xamante ni sa waay man dama koo bëgg sax yaa ma gën a xam. d'accord mbokk yi kon dégg ngeen li Leyti wax. Bamba Diop Malika. waaw Bamba tey ñu fekk la fii nga xamante ne moo di Malika Place. waaw Bamba ñu war fi waxtaane li nga xamante ne moo di coowal Adji Sarr ak Sonko léegi yow ak jeunes yi nga xamante ne ñooy taal tali beeg yooyu léegi yow Bamba ma lay laaj yow lan moo ci sa xalaat. sama xalaat maanaam ñoom ñu ànd si ak dal fii ku nekk yàlla suñu ak loolu la too ji nga mafia bi ngay gis ni barki borom daaru nooree buñ xëyee ñëpp dañuy waare ji te instant dañuy leeru ba xam suba booy dañuy yëngal wala duñ yëngal kat yi nag mënuñu fee ñaat ñoom loolu leen yàlla natoo ñoom mais nañ dem ak seen xel ji nga ñun ñi nekk fii nii ñoom ñiy taal dàq ñu ko de barki Serigne Touba parce que Malika lañ dëkk yaa ngi dégg ragal du fi dëkk risque la ah mais taluñu loolu xam nga lañ tal def dóori di waar mais dafa am ñoo xamante ni si maanaam loolu moo leen dundal ñoom mission boobu noonu lañ nekk loolu la ñuy dox dama leen di ñaan nag mooy ñu def ci ndànk ànd ci ak dal maanaam ñoom ñu nekk noonu ñu def ci ndànk jël ci seen temps dem ci Xel mu Selleuu parce que fii ku fi jàpp yow da ngay wéyee di say parents ñooy sonn de xam nga teg leen loo xamante ni si maanaam àdduna jaru ko ak Serigne Touba man moom su ma xëyee li ma war a nekk maa ngi si de damay buuxante ba dem xëyi ji waaw su ma wàccaay bu fekkee ñoom ñu ngi yëngal damay naxante ba duggaat suñu kër nekk sama jàmm
ku ci nekk nag di taal ak genre business yooyu loolu si dal yow après yow yaa ko gérer mais ñun moom ñun mafia bi nii ñun dañuy xëy dóori ji waar buñ ñëwee nag réew fépp ñoom moom suñu bopp buñ neexee nag après nag waaw yaa am gën a xam. waaw mais tamit xale yi la rek la parce que boo imaginer benn affaire Adji Sarr ak Sonko ñoom lu seeg ñoom seen biir ñoom ñoo xam mais tey ñun ñu nekk xale ñi ñooy xool pour war a votel ñu votel la xam nga affaire bi loolu la mais instant ay xeex xuloo yi ñun taluñu ko ak Serigne Touba instant ñun ñu ngi xool loo xamante ni loolu la ñuy avancé loo quoi billaay mais instant ni tey jii boo xoolee naan Adji Sarr tey moog Sonko dañuy coow ñu xëy di taal télé bi xam nga kenn mënul dem kenn mënul ñëw xam nga ñoo am ay problème xale yi kenn mënul génn xam nga loolu lépp di yoon ñu jël alalu jàmbur yi tamit xam nga ñun tamit xool ñu loolu mais ñun ñoo war a mën a góorgóorlu ñun ñu nekk si dëkk bi xam nga jéem a defar dëkk bi ñoom nag seen côté la seen coow ak seen xuloo xam nga ñoom seen côté la bilaay loolu la am d'accord Babacar léegi tey ma lay laaj yow ban conseil nga am pour jox ko sànni ko jeunes yi nga xamante ne ñoom ñooy def loolu di jël alalu jàmbur yeeg yooyu noonu en tant que jeune yow lan nga leen di conseillé. mais ñu góorgóorlu rek ñu góorgóorlu bañ a xool alalu doomu aadama loolu kese la ak Serigne Touba ñu góorgóorlu rek bañ a xool alalu doomu aadama xam nga ñu xool lu ñuy avancé loo rek mais coow ak xuloo yi amul njariñ ñu Sénégal lañ dëkk buñ sañoon lépp day doon benn mais ay coow Adji Sarr ay Sonko buñ sañoon ñun ñu nekk xale yi ñun di ci bokk ak Serigne Touba. jàmm bu baax tur beeg sant bi. Souleymane laa tudd. Souleymane tey ñu gis ni manifestation bi jeunes yi liñ ci yàq bëri na lool ci li nga xamante ne talpono ci tali beeg yooyu noonu yow en tant que jeune lan ngay wax ci loolu. man moom su ma sañoon laa la wax benn jeune sax dugg si seen buntu gaal naan day dem ay naan day génn di def ay di manifester wu ndax soo teewee yaay perte wax dëgg fa soo teewee yaay perte après da nga soxla sa yaay ak sa papa bi laax. d'accord mais yow est-ce que manifestation jotul nga dem sànni ji xeer wala nga def dara. xalaatu ma ko sax. billaahi man voté su amoon laa la wax loolu suñu waxee sax xam nañ ko ku ma fay laay voté billaahi wallaahi laa wax parce que Seydina Mohamed. léegi yow en tant que jeune yow lan ngay wax ñi nga xamante ne sa morom yi nga xamante ne ñoom ñooy dem di sànni ji xeer ba ñàkk bakkan di ci am wala yow lan nga leen di conseillé. suñ ma déggalee laa la wax billaahi seen dundu kër buñ fa jógee ndax lii soo teewee yaay perte billaahi. yaa ngi ci jàmm bu baax a baax kon ma gis ni manifestation bi jeunes yi lu ñuy dee bëri na ak lu ñuy yàq taal Auchan taal tali taal bus yëpp yi nga xamante ne ñun ñoo ko war a jëriñoo en tant que jeune yow loolu lan nga ci xalaat. loolu moom fekkee ba ngaa dégg dëgg moom ku ci dee wala ku ci gaañu yaa ci rey sa bopp ku ci dee yaa ci rey sa bopp ku ci gaañu yaa ci gaañ sa bopp waaw parce que loolu moom daa nekk loo xam jaru ko billaahi nit ki toogal nit ki li nga xam dañ koy tere dama nga toog fee sa gale yor nga sa 40 man sama 40 laa yor fekkee ba ngaa dégg dëgg moom la ba tey bu jotee man damay dem ba tey man moom loolu rafetlu wu ma ndax tali bi kenn waru kaa taal da ngay war a xëy dem jàng école sax jàng sax doo ko mën te jeunes yi ñoom ñoo doon yaakaar ëllëg ñoom ñoo nekk yaakaar réew mi. léegi yow lan nga leen di conseillé ñu war a bàyyi loolu noonu. waaw moom lu ma leen conseillé ku nekk na toog gaale man de billahi suñ kër suñ doon xeex suñ buntu kër sax wallaahi dama génn suñ kër laay toog xalaat. gis nañu jeunes yi lu ñuy yàq surtout bis dem dikk yi xam nga ñu ngi si yàq lu bëri loolu ngay dem di jaay sa bakkan xam nga ñoom ñooy dirigeant yi mais seen doom yi xam nga ñuy Europe ñun ñu nekk fii di daw di leen jàppale yaa ma gën a xam. d'accord yow en tant que jeune yow lan ngay conseillé say morom yi nga xamante ne ñoo nekk ci guerre bi di guerre yow lan nga leen di conseillé. man chaque jour moo wax xam nga da ngeen war a toog seen kër yi xam nga comme nu may def rek man su ma manifestation bu amee moom wax dëgg fa yàlla du ma génn suñu kër balaa toog suma jàngawul yaa ma gën a xam waaye dem bañ lay dóor ay bal bu la dóoree sa yaa rek mooy perte Sonko du perte Macky Sall du perte. mbokk internet yi nii lañ leen indiloon ci seen émission Nioko Guissando yaakaar naa ni dégg ngeen lu ñu suñu ay intervenant wax su ko defee ñu ngi leen di ñaaxaat politiciens yi opposants yi ki nga leen di ñaan ngeen sotti jàmm ci réew mi su élection jotee ku nekk ka muy votel xam nga ko ku nekk aussi kuy falu xamagoo leen ko mais ngeen def ci ndànk-ndànk su ko defee nee naa leen saa su nekk nii lay demee ci beneen numéro tey nag ñu ngi woon fii nga xamante ni moo di Malika Plage maa ngi nuyu équipe technique bi ma àndaloon maa ngi jaajëfal équipe technique XEL MU SELLEU TV Samba Fall di nuyu sama caméraman bu ñaawul bi Codé Ndiaye voilà mbokk yi kon ñu leen di ñaanal jàmm ci réew mi di leen jox dig daje ci beneen numéro incha allah nee naa leen gox yëpp nañu xaar ndax ñoo ko gisandoo émission ñëpp la. ku ñu bëgg a jot nag si suñu ay numéro service commercial bi numéro yaa ngi noonu di daw si suuf saa boo ci wootee dig ñu ci jot